fi amal benn point de presse pour dajalewaat mbooloo mi nga xam ne ñoo ànd ak président Pape Diop ci parti bi ñuy wax Bokk Gis Gis mboolem responsable yi nga xam ne nekk nañ ci département bi woo nañ leen daje nañ waxtaan nañ def nañ benn équipe dem andi ak Benno Bokk Yaakaar yi nga xam ne président Amadou Ba moo ko jiite. loolu nag ñu ngi ko jëlee ci président Pape Diop mi nga xam ne mooy coordinateur parti bi moom président Pape Diop joxoon ñu ndigal ñu ànd ko ak mboolem responsable yi nga xam ne ñoo ne ci département bi ngir ñu dem ci élection yi ànd ak président Amadou Ba ngir ñu mën a gagné élection département Mbacké premier tour. defe naa loolu bu ko président Pape Diop waxee ak nit ñu takkoog mbooloo mi fi dajee ak nit ñu wuysee Bokk Gis Gis Bokk Gis Gis parti la boo xam ne mi ngi dund ku gis mbooloo mi fi dajee xam nañ ne parti bu am valeur la boo xam ne doole ju bari la yor ndax dafa am ay responsable yoo xam ne yu mat ay responsable lañ boo tuddee góor ñi koo ci tudd kenn koo ci tudd rek wecc na mbooloo nga tudd jigéen ñi ñooy ñay xaree parti bi xale yi waxi nopp kon nag département Mbacké ngeen waajalaat lii ñu jëm nga xam ne mooy élection yi dimanche incha allah ñu fexe ba président Amadou Ba ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk Bokk Gis Gis ñëpp jël nañ suñu matikaay ndax président Pape Diop def na ko ci alalam wax na ko ci làmmiñam ànd na ko parti bi yëpp kon fas nañ yéene bu dimanche danañ andi ay oto jëli nit ñi ñu dem wote ji ba nga xamante ne du am lenn laam-laame nga ñaay li président Amadou Ba day gagné massivement balaa 6 heures 7 heures ñu xam fi yëf yi féetee yi ci des nag ay coow la ngeen wàññi ko coow li ak xuloo bi te dem liggéey yi gagné yombul te fas nañ yéene daañ gagné incha allah kon nag yéen jigéen ñi parti bi nga xam ne yéen nekk Bokk Gis Gis wax naa li yéen ay ñaye xare yi na ngeen jiitu na ci kanam yéen góor ñi na ngeen ci topp te lu ngeen yor ngeen jox leen ko ñu fas yéene gagné département bi ndax suñ gagné bu département bi kat loolu beneen problème lay doon te Pape Diop yaakaar na ko ñun Amadou Ba yaakaar na ko ñun ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp vraiment Cheikh Abdou Bali ñëw na def na li ko war département bu ñu la fi jiitalee wala nga nekk fa kilifa lu ku ñëw di jàppale parti bi da nga war a ñëw ñu ngi ko ciy sant ñu ngi ko ciy gërëm di sant Serigne Modou Mbacké Bara Dolly di sant kilifa yi diine yi nga xam ne dañoo bokk ñun Serigne Touba ku mel ne Serigne Modou Ablaye Mbacké ku mel ne Serigne Moustapha Mbacké mu Serigne Sam Ndula Serigne Modou Ablaye doomu Serigne Modou Fati Xari la ku mel ne Serigne Fallou Mbacké Duyoli di Mbacké Serigne Duyoli ku la wax na la sama premier mandat lii sama priorité mooy ndoxum Touba ak ndoxum Mbacké ak soxla yi jigéen ñi ak ndaw ñi kon wallaay gaañ yi nañ jël carte yi wateel ko xale yii nga xam ne ñoom nag damay bañ a jaar ci seen tur di lawu lawi da ngeen leen di bàyyi ñuy lawu lawi bu élection jotee ngeen dem wateel Amadou Ba mu gañ a premier tour wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu kon fi ñu président Papa Diop joxoñ rek ñun foofa rek la ñu xool jéem a takku nag ñun jigéeni département de Mbacké wooteel Amadou le président Amadou Ba ñu fal ko dès le premier tour puisque dafa am loo xam ne nii dañ koo yàgg a jooy ci Mbacké muy ndoxam xorom mi doon jooytu ma doon député assemblée nationale plaidé ko ci Serigne Mbaye Thiam monsieur le ministre Serigne Mbaye Thiam danga xam lu wut benn opposant ak opposante daf ma invité Diamniadio recevoir ma fa man ak ñetti député yi nga xam ne ñoo nekk ci département de Mbacké ak région de Diourbel waa SONES ñëw kenn ku ne jël parole wax bi ñu jëree parole wax ma ne ko monsieur le ministre mu ne ma ne ko ñeent fukki at ñu ngi dund ndoxam xorom mii ci Mbacké ndoxam analyser nañ ko yóbbu ko France analyser ko ndox mi dafa am fer am color am eau de javel day joxe tension hypertension moo rey suñu ndey rey suñu baay ak suñu maam monsieur le ministre mu ne ma ne ko ñun dootuñu fay ndox mu ne ah en tant que député
nga ne doo fay ndox ma ne ko dootuñu fay ndox ñu daal di ñibbisi bi ñu ñibbisee fukki fan la ñu toog Serigne Mbaye Ndiam ñëw Diourbel def CRD Diourbel accordé nu li nga xam ne nii dama ko plénière woon assemblée nationale. bi mu na accordé Diourbel nee na ma honorable lii nga xam ne accordé nañ ko fii ci dans le département de Mbacké danaan bënn ay forage Sadio ba Touba Fall fu gën a jege ñu bënn fa ay forage xëcc ndox mu ñëw ngeen am ndox bu neex loolu mooy li ma gën a neexati ci nguuru Macky Sall toogoon naa ne Macky Sall amoo bilan dans le département de Mbacké waaye tey jii am na bilan dans le département de Mbacké ndaxte ndox mi bi ñu ko xaymaa 23 milliards la kon am na bilan stade bi ñu plaidé ko bu indi ko hôpital baa ngi Touba autoroute à péage baa ngi Touba kon am na bilan bu nu toogee ñun département Mbacké du dund ñeent fukki at ndoxam xorom ba Macky Sall indi nu ndox mu neex ci digg Mbacké képp koo xam ne ni yaa ngi yeewoo ci département Mbacké war ngaa fas jom faf sa kaat wi sànneel ko Macky Sall ak Amadou Ba ñu jël réew moja mi nag bëri na coow li bëri na xale yu góor yi bëri nañ waaye électeur yaa ngi ci mag ñi ak ci biir kër yi te gis nañ li nu Macky Sall defa ndax li ñu doon jooytu lépp ci dans le département Mbacké def na ko waaye escort nag boo jooytoo ñu defal la wax dëgg yàlla amatoo looy xas nit ki nag bu élection jotee demal woteel ko boo léegee nga jooytuwaat rawatina nag ba président Papa Diop ba max nu ci Macky Sall ak Amadou Ba kon nam ca yabu ca ku nu ca babax ñu jël coow li bari na de waaye yuuxu nag dana jëf fun ko foogu ndax ñun defunu natt kudd yi ñuy natt ci assemblée nationale du budget Sénégal nga boole ci département de Mbacké ñun amatuñu lu ñuy jooytu du wooteel Amadou Ba mu fal ko premier tour di sant nag sama président Papa Diop ndax lii lépp moom ndax bu leen tànnalu seen député mu dem assemblée nationale du mën a jooytu askanu département de Mbacké liñ jooytu woon lépp jot nañ ci jërëjëf Diop di gën a santaat nag sama président Papa Diop fu ma xooloo rek fa laa xool fu ma joxoñ rek maa nga fa jërëjëf. kon bu ngeen dikkee day mel ne liggéey bañ tàmbale woon rek moom la ñu àggale kon rafet nañ jot ci ne le 24 bu ci yàlla àndee danañu fal Amadou Ba au premier tour loolu mooy li ñuy ñaan yàlla kon nag yéen ñëpp da ngeen engagé wu ci loolu te ngeen xam ne coalition benn la ubbi nañu bunt yi tàllal nañ leen suñuy loxo fu ngeen soxlaa rek comme ni ñu ñëwee ni tey lépp luñ jàppoon danañ ko bàyyi dikk fekk si leen di beneen nag am nuyu ak cant sunu mbokk Mambay ma xam ak njàmbaaram bu baax a baax xam aussi engagement am derrière le président Pape Diop kon maam ñu ngi lay félicité ci loolu ndax da ngeen nekk dëgg koo xam loo nekk rek yaa nga ca te lii man xam naa yaa ngi ci bu wér ak yéen ñi ñëpp nag honorable ñu ngi lay nuyu di la sant